xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida yi moo nu ko war a dàqal. alhamdulillah bokki jullit yi ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tàmbale suñuy wax ci ne jafe-jafe yi bari na jafe-jafe yi nga xam ne àdduna bi yëpp ñu ngi koy dund moo xam ca bitim réew la ci ay suuf yu yëngu ay mbokki jullit yal na leen yàlla teggil nattu ba moo xam ay jafe-jafe yu aju ci biir réew mi muy njëg yu yokk dund gu cher ñu ëpp ci nit ñi gëlëm ma di leen wax rek ñu gën a delluwaat ci yàlla te gën a baril ak tuub te xam ne nan yàlla ak dogalam jaam ak pexem nañ xam ne jafe-jafe yi li ko sabab lépp ci ñun la jóge ñun jaam ñi ndax sun borom moo waxoon loolu moo ne woon zahara alfasaadu fi lbarri walbaxri bima kasabat aydi nnaas li yudiqahum bacda allazi camilu laallahum yarjicuun nee na yàqtu gi ci jéeri jég géej jégul fenn bàyyi ko wul fenn fudul ci ñun jafe-jafe yooyu nag taxawaay yi nga xam ne moom la ci jullit bi war a jël rek ni ma ko waxee léegi rek mooy mu gëm ne jafe-jafe day lu mu bari bari yomb rek moo cay topp bum ñu tax a saalit ndax suñu borom nee na sa yaj'alu llahu ba'da usri yusra jafe-jafe moom yomb rek ciy topp fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra saa bu jafe-jafe amee yomb rek moo cay topp kon buñ dem ba ñàkk yaakaar ba saalit ndax loolu day jullit waru fa àgg nañ xam ne saa bu jafe-jafe amee njàqare am buñ delloo ci yàlla wàccewaat yërmandeem waaye wuññiwaat njàqare yi wa huwa allazi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu wa huwa al-waliyyu al-hamid moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax naan jafe-jafe day bu doon buñ ko mënoon a misaal ci aw rab bu dugg ci mpaxam nee na yomb dana ko fa fekk génne ko law kaana al usru fii juxrin la daxala alayhi yusru xatta yuxrijahu dafa am nag nuñ koy saafara rek ni ma ko waxee woon mooy delluwaat ci yàlla ci reconnaître sunu tooñaange tuub waaye lay taayee ko muñ ndax jafe-jafe kat lu mu bari suñ muñee te delloo ko ci yàlla suñ borom andiwaat saafara waaw taxoon sëñ bi doon wax naan Cheikhul Xadim inna al umura ida suddat masalikuha fa sabru yaftaxu minha kulla martataja nee na jafe-jafe de bu buntu buñ tëj la nee na caabi ji mooy muñ rek kon nañ bàyyiwaat xel loolu ginnaaw yàlla dële na te lu mu dële def ko dële na jafe-jafe yomb moo ciy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko gën koo leeral Sëriñ Tuubaa ñëw dëggal ko
loolu kum doyul na nga xoolaat sa bopp xoolaat bu baax sa xol nag dafa feebar kon nañ doyloo yetti wax yooyu ma ci dolli rek ci ne ñuy ñaan ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi waaye ak suñ mbokki commerçant yi ñu wàññi njëkk yi ndax loolu jaamu yàlla gu rëy la rawatina ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi war nañu taxaw wàññi njëg gi waaye taxawal ay nit ñoo xam ne ñooy contrôler loolu ndax nit ñi day fi ne nii tar na lool ci ñoom kon daal nañ delluwaat ci yàlla ci li ëpp ci suñu waxtu gën a toroxluwaat gën a tàllaat suñu loxo mu yëkkatil ñu balaa yi ak jafe-jafe yi waaye nag di am yaakaar te xaar ne suñu borom dina wuñu njàkkare yi ndax Sayyiduna Ali daana wax ne jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jaamu yàlla gi nga xam ne mooy bokk na ci jaamu yàlla gi gën ci sama xeet de mooy xaar goo xam ne dina ko xaar wuññi njàkkare yàlla afdalu ibadati ummati intidaaruha farajallah kon ndeke xaar sax waaye am yaakaar ci ne yàlla dina wuññi njàqare loolu la jaamu yàlla gu rëy rëy la tax yonente bi doon wax naan kon abshiru falan yagliba usru yusrayn nee na nañ bég leen ndax lu tax ndax nee na ñaari jafe-jafe yi duñ tegaloo jafe-jafe koy fu mu amee séentul yomb-yomb kon loolu nañ ci am yaqiin bu baax a baax sopp nañ lool ci jamono yu toll yi ñuy wax ci jamono jafe-jafe yi toll fii ñuy wax baat yi laa ilaha illa alxalimu alkarim laa ilaha illa allahu alaliyu alazim subhana rabbi alsamawati wa rabbi alarshi alazim alhamdulillahi rabbil alamin kon loolu mooy jafe-jafe yi nga xam ne moo aju ci aw yaram dafa am nag yeneen jafe-jafe yoo xam ne moom ci ruux la aju mooy jafe-jafe yi diine mbokk yi jafe-jafe yi diine moo gën a tar jafe-jafe yi yoo xam ne ci te mooy jafe-jafe yi ruux rek moo gën a tar jafe-jafe yoo xam ne ci aw yaram ci jëmmi nit ki rek la aju ndax jafe-jafe yi aju ci jëmmi nit ki moom mën naa daal di saafaraw waaye soo ko ñàkkee mënees na la ko weccewaat leneen mën naa ñëwaat wecc ko ba mu des jafe-jafe yi diine nag soo ko xasee ñàkk mooy nit ki perte nga yàlla nañ ci yàlla musal dañ ci joxe misaal rek mooy Seydina Yusuf alayhi salaam xam ngeen ne soxna soosu ko doon fexeel bu nangu woon tey jii ci jamono yi am lam bëgg ca pale ba am ay xéewal waaye loola kon dana ko xañ àllaaxira dana am adduna waaye nag xañ na ko àllaaxira ba faw te daañu ko far dutu bokk ci gaay yi waaye moo taxoon nag loola taxoon mu tànn àllaaxira moo taxoon mu ne rabbi sijna ahabbu ilayya mimma yad'unani kon ñu tëj ko moo ko gënal fop muy nangu loolu ñu koy wax wa laqad raawattuhu an nafsihi fasta'sam wala in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wala yakuna min as-saghirin kon nag lam ca tontu rek mooy qaala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay kon moom mu tànn àllaaxira moo ko gënal tànn adduna kon adduna perte diine moo ko gën a tar fopp te saalit mën naa tax nit ki pas-pasam ca yàlla déngi moo tax nañ delluwaat ca yàlla ci xol yi gën a toroxluwaat ndax loolu di bu dëggoo sax day tax ñu fàtte jafe-jafe yi te suñ ko fàttee rek insha allahu suñ borom daña wuññiwaat njàqare yi kon nag allahuma la tajal musibatana fi diinina wala tajal dunya akbar hammina wala mablag ilmina
عباد الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم طول لنا عمرنا صحيح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله أقم الصلاة. الحمد لله الذي له شأن في خلقه وحكيم في أمره كريم في عطائه مفرج الكربة ميسر الأمور وأشهد أنه لا إله إلا هو وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وآله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله تفكروا في حكم الله تعالى في تصريف الأمور وأنه فعال لما يريد واعلموا أن ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. قال تعالى ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. وأن هذه الشدائد عباد الله لا بد من الانفراج ولا بد أن يبدل الشدة بضدها لأن ذلك وعد الله تعالى وهو لا يخلف الميعاد. قال تعالى سيجعل الله بعد عسر يسرا وقوله وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. وعن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لو كان العسر في جحر لدخل عليه اليسر حتى يخرجه. وعلى هذه عباد الله فعودوا على أنفسكم بالاعتراف بمعاصيكم وعيوبكم وتوبوا إليه توبة نصوحا من جميع الذنوب والتمسوا الأجر والثواب إذا أصابكم الكربة والمكروه والشدة وتداووا بالصبر عند المصائب. قال شيخنا القديم رضي الله عنه إن الأمور إذا سدت مسالكها فالصبر يفتح منها كل ما ارتجا. لذا عباد الله وكونوا في كل أحوالكم خادعين متضرعين لله تعالى سائلين له كشف ما بكم من نقمة وبلاء واجهوه بقلوبكم بانتظار الفرج وزوال الشدة. لماذا؟ لأن أفضل العبادة انتظار الفرج. قال سيدنا علي كرم الله وجهه عن النبي صلى الله عليه وسلم أفضل عبادة أمتي انتظارها فرج الله. وقوله صلى الله عليه وسلم أبشروا فلن يغلب عسر يسرين أي لا تتواليا عسرين دون أن يصل بينهما بيسر. عباد الله يستحب في هذا الوقت يستحب في وقت الشدة والكربة يقال لا إله إلا الحليم الكريم لا إله إلا الله العلي العظيم سبحان رب السماوات ورب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. والمصائب على ضربين عباد الله مصائبة المتعلقة بالدنيا والمتعلقة بالدين. مصيبة المتعلقة بالدنيا أهون من مصائب المتعلقة بالدين لأن ما تعلق بالدنيا قد يعوض عليك بخير منها أما الدين فلا يعوض عنك بخير منها إذا خسرتها. وسيدنا يوسف عليه السلام خير دليل على ذلك عرض كلتيهما فاختار منها الدنيا وهو السجن فخسر الدنيا دون الآخرة ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين. قال
rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi allahumma la taj'al musibatina fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina. عباد الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. طويل لنا عمرنا صحي لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. أقيم الصلاة.